ancien garage ñu ngi nii dox wutali rond-point ba ci police yi nag daw nañ ba dem ñoom nag ñu ngi dox wutali rond-point ba police yi en direct fii la ci garage waaw ñu ngi wutali rond-point ba daanaka ak 500 mètres ak rond-point bi police yaa ngi noonu di ruux police yaa ngi ne di daw police yaa ngi daw police yaa ngi daw waaw police yaa ngi noonu di daw waaw gaa yaa ngi nii waaw police leer naa lay wax sax son